السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki l'islam mbokki àdduna ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di am yéene laabiranteeg yéen ndax fi àdduna toll waaye comme ni ko yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam waxe woon mooy woote warul kenn ku dul yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam waaye nag waare warul kenn ku dul yonent bi waaye jottali nag jullit bu nekk daf la war yonent bi gàcce ko ci saw loos muy mission bi nga xam ne yàlla moo ko teg muy chariatul islamiya jullit bu nekk sa kemtalaay kattan foo dajeeg sa moroomi jullit war ngeen caa waxtaan doonte benn aaya la wala benn xadis kon bépp boroom xam-xam buy wax ci cëslaay loolu ngay sukkandiku ngir mën a jàllale la nga bëgg a wax waaye bu doon woote rek wala waare yonent bi def na ko ba noppi mu mel ni nag jamono dafa am fu mu toll ci jamono yi ñu toll ci wàllu alquran nga xam ne mooy ndëgër laay cib jullit waaye mooy ndëgër laay ci képp koo xam ne bëgg ngaa sàmm sa pas-pas waaye bëgg nga fii ci àdduna say mbir dox fi waaye yowmal qiyaam suñ fa eggee dara lu lay jaaxal wala lu lay tiital doo ko gis loola mënee su koo amee lu dul ne ñu jaare ko ci alquran nag li ci feebar bi ci nekk dal ñu baree bari mooy ñennat ñi dañoo jàpp ne suñ ci xasee yëngu ba am luñ ci xam rek la ca des muy la leen wër ci diggante seeni njaboot ak seeni dëkkandoo pour ñu yeeti leen ca dootu ko jar te mbir mi demewul noonu ndax yàlla waxe ko noonu yàlla moo ñu wax ci alquran ne yaa ayuha alladina amanu laa tulhikum amwalukum wala awlaadukum an dikrillah wa man yafal dalika fa ulaika humul xaasirun yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm yàlla gëm yonente yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam bi ngeen góorgóorloo ba fegal seen bopp alkande na ngeen góorgóorlu ba fegal ko seen ak njaboot waaye njaboot gi mënees na cee dugalaale ñi la wër ci dëkkandoo parce que yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa lim xaq yoo xam ne dafa dox ci diggante dëkkandoo ak moroom ja te munoo mucc te say dëkkandoo muccul wala mucc googa du am chance te baat boobu yàlla jëfandikoo muy yaa ayyuhal lazina amanu sëriñ Caam bu ñu delloo ci alquran bu ñu juumul da ngay yëg ne alquran yaa ayyuhal lazina amanu 89 fois la ko yàlla wax ci biir alquran benn rek moom la yaa ayyuhal lazina amanu ñëw ci alquran nga xam ne ñi wut ca bopp aaya ba lu dul ca digg ba la ñëw muy inna allaha wa malaikatu yusalluuna ala nabi yaa ayyuhal lazina amanu waaye yeneen yëpp da koy commencé kon loola day lu ñor yàlla ndax yàlla kat lu mu répété 89 fois loolu jullit yi war nañoo bàyyi xel ca lam leen cay digal ñu jëfe ko ca lam leen cay tere ñu bàyyi ko te dafay doy sëkk nag nit ki xam ne alquran grade bi mu am kenn amu ko waaye rëyaay bi dara tollu ni kenn mënu koo peeg muy lan yàlla dafa mel ni dañ koo laaj yàlla ci kaw suuf ñen ñoo fii sa waa kër mu ne waa alquran tuddul keneen ku dul waa alquran kon alquran yonent bi leeralal ñu ko ne ñii ñoo ci bokk da nga koy jàng wala nga koy jàngale wala nga sopp ña koy jàng wala nga sopp ka koy jàngale wala nga koy dimbale ci sa alal te fexe leen ba bu leen dooneel juróomeel ba kon ñooñu nag yow jullit bi gannaaw bi nga gëmee yàlla jàpp ne mukallaf nga yow yaa xool ci biir juróom ñooñu kan nga ci ban place nga am ci juróom ñooñu yonent bi wax te alquran nag muy daaray ak alquran niñ ko sobantale fii ci Sénégal war nañ cee bàyyiwaat xel bu baax a baax ndax mag ñi de bu ñu dellu si waatoon jamono dana bari ñooñ alquran ñoo xam ne danañ leen yedd waaye dana bari jullit ñoo xam ne danañ leen yedd lan lañ leen di yedde mooy alquran jàpp nañu ne ku ci nekk ku doye di rek nga war a doon amul lenn looy représenté ci famille bi ci société bi te société bi
pour ñu am jàmm ji ñu am akas néew li muy tuuti tuuti alquran gannaaw yàlla ci la ñu ko yàlla maye. kon day jaadu ci kenn ku nekk gannaaw bi nga doone jullit na nga xool nan ngay dugale sa loxo ci alquran ci jëf ak ci wax. koñ ba nga dëkk sëriñ daara ba fa nekk xoolal noo koy dimbalee donga ya ci biir daara ja ba du ñu am benn jafe wala jafe-jafe yu ñu am nga dugal ci sa kemtalaahi kattan ba jafe-jafe yooyu saafara. waaye contraire léegi sëriñ daara bi la ñuy jël diaboliser ko wala ndonga daara bi ñu fab ko di ko génne xelam ci njàng ma di ko wanne ko kat taraanga kenn ku nekk mën nga ko am. waaye képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci alquran li nga soxla ci taraanga fii ci àdduna doo ko ci mën a amee déedéet taraanga joo gis ci kaw àdduna ñooñ alquran ña nga fab seen loxo teg xanaa kay yow mi nga xam ne yaa ci nekk yaa ko booleeg lu mu warta àndal wala yaa xamut fa nga koy jaare waaye alquran ku bëgg a tedd rek boo ko jaaree ci alquran incha allahu da nga tedd fii ci àdduna waaye yowmal xiyaam da nga ca tedd mu mel ni kon daal ku bëgg taraangay àdduna bëgg taraangay alaxira góorgóorlul ci alquran waaye góorgóorlul ci ñooñ alquran li ñuy dégg ci mbedd mi wérut alquran amul luñ ko mën a nattaleel ba mu tolloog loola amut warut lépp luñ la nattaleelal alquran yow jullit bi wan la ne moo loola ñoo tolloo wala ñoo nuroo wala loola moo kawe alquran wérut loola bu ko gëm bu ko fas ci sa xol waaye bu ko bàyyi xel sax soo ko mënee dindi ak sa loxo loola xeex ko ak sa loxo soo ko munut saw làmmiñ boo ko munut fasal ci sa xol xam ne lii lu la naqari la waaye da nga cee néew doole waaye munoo am yow jullit bi loo ëpp alquran munoo am cëslaay loo ëpp alquran waaye munoo am benn delluwaay boo mën a dellu te nit du ca ne waande lu dul alquran daal nga mën a wax ba eggal kenn du ca mën a teg benn baat waaye leneen lu mu mën a doon lu nekk soo ko ëndee ci penc mi nit ñi danañ ci am xalaat ba mu des alquran kon fa tabarakallahu ñu bàyyi xel bu baax alquran bàyyi xel bu baax ñooñu alquran waaye bàyyi xel ne suñu àdduna munta baax suñu yawmal qiyaam baax suñu njaboot yi ñuy yaakaar ci ñoom baax lu dul ne dañ leen a tënk ci alquran nampatal leen ci comme ni ko mag ñi defe woon ci ñun ak ñi mel ni ñi taxawu diine ji ñooñu daal feek ñi ngi fi di dégg seen ndigal di déglu seeni tere incha allahu mën nañoo am jàmm mu mel ni xam naa su fekkee ne am na loo ci bëgg a gën a laaj bëgg ko ci gën a leerlu fa tabarakallahu ñu déglu la ci su fekkee loolu amutit ba tey rek ñu xool nan la ñuy taxawaat xew bi liñ ciy wax muy bisu alquran la amuñu lu ëpp alquran li ñuy wane lépp wane alquran moo ko gën li ñuy wane lépp wane xale yi ci daara yi ñoo ko gën ndax alquran ci boppam ci la ñu mën a am société boo xam ne bu subaa du ñu am dara lu ñu ci naqari te benn boroom xam-xam dafa wax ne fa kullu mujtamiin la yartakizu ala al ilmi fa masiruhu a suquutu boroom xam-xam ba dafa wax ne société boo mën a gis lu mbooloo ma bari te tënkuwuñu ci xam-xam loola lu doxin wa yàgg-yàgg ci mëbëx rek lay mujj kon alquran koñ bu mu nekk daara koñ bu mu nekk waa koñ ba nañu xam ne am nañu chance am nañu sauvetage suñu xamee ca loola la ñu dëkkaaleel kon kenn ku dëkk ci koñ bii xaq la ci yow pour nga xool daara ji nan ngay def ba mu jën kanam nan ngay def ba mu am résultat donga yi nga xam ne seeni wayjur daf leen a sori nga xool noo leen di dimbalee ci wërsëg ci diggante yére yi aju ci yooyu ak noo leen di taxawoo ak noo leen di nàmpatale ci pour ñu bëgg njàng ma ñuy def loolu daal sëriñ bi yaakaar naa ne suñ ko defee incha allahu lu ñu bëgg ci résultat danañ ko am ci lu dul coono. Bachiruna liñ leen di dénk rek mooy nañu gën a góorgóorlu ci wàllu diine seeni programme nañ ci gën a jox diine place parce que amul kenn koo xam ne sa temps wala sa wërsëg wala sa xam-xam wala sa doole da nga ci dimbale diine ba noppi munoo egg fa nga bëgg a jëm déedéet munta ne kon liñ leen di dénk mooy seeni programme xool leen nu ngeen koy taxawale ba diine am ci part bu am solo fu boroom xam-xam nekk lu mu ruqe dem leen taatan ko la nekk ca dënnam mu génne ko
bu defee jullit yëpp mën cee ànd jariñoo yéen itam ngeen mën cee jariñu fii waaye yawmal qiyaam incha allahu yal na yeex ngeen am ci paar boo xam ne bu am solo lay doon boo xam ne da ngeen ne suñu yëgoon kat luñ ci defoon fii ci àdduna ñu yokk ko loolu lañ leen di dénk bàyyi leen ci xel parce que jumtukaay yi xarala yii dana dimbale nit ki ci mission yonent bi tey loo ci def fa muy mën a egg ci àdduna kenn xamut fu mu toll fu muy egg ci àdduna kenn xamut fan lay toll kon te kenn rek su ci jariñoo loola sauvetage la ngir yéen loolu daal lañ leen di dénk di leen ko bàyyiloo xel dara moo ngi yalwaan ñoo ànd ñoo buñ ko mënoon a tudde ñoo juddoondoo loolu lañ koy tudde ndax yalwaan mag ñi dañ ciy jublu woon ngir dund xale bi dund ci waaye ñu génne ak rëy ci moom ndax kat nit ki mënee su koo defar fekk benn toqu rëy mi ngi ci moom te amul benn donga boo xam ne da nga yore potu yalwaan di wër di yalwaan wëlbatikuwaat ak rëy mën a des ci yow loolu munta nekk kon sëriñ daara bi nga xam ne dafay jàngale waaye di yalwaan loo xale yi te sasu leen kooku man jàpp naa ne état dafa war a ñëw dimbalee ko ci waaye waru ko caa jéem a wax dara su fekkee ne nag dem nañu ba jàpp ne yalwaan bii dañ ko war a dakkal ñeneen ñi ñu bokkal réew mi nga xam ne dañ leen di taxaw ci côté yépp ba soxla wu ñoo génn ci mbedd mi di laaj ñooñee ni ñu doone doomi réew mi ni la daara ji donga yi ci nekk doon doomi réew mi kon war nañ leen a fekk ca daara ja waxtaan ak sëriñ daara bi li maslaha daaraam laaj ñu dimbalee ko ca loola ngir lan ngir donga bi mën a nekk ci condition yu baax ba génn ci mbedd mi du ko mën a def te nit ki mënoo koo dimbali te xamoo lan mooy jàngoroom kon doonul loo xam ne dañuy toog ci bureau rek wala ci ay kilim di xalaat di teg déedéet nañ wàcc ci base bi ci sëriñ daara yi yore donga yu yalwaan ñu laaj leen ci lan ngeen soxlaa ku leen ci dimbali ñu teg leen ci yoon woo xam ne suñ ci jaaree incha allahu résultat bi ñu bëgg ñun ñëpp danañ ko am. bu mujj bi mbégte rek ndax li ñu yëkkati ñun ñëpp ñi fi nekk du dara lu dul alquran te alquran dara lu ko gën a kawee ci suuf amut kon suñu jaralee ñun ñëpp ñu dagg suñu yitte ñëw ngir dundal bisu alquran ànd ak xale yi ñu feeñal lenn ci li nga xam ne moom lañ doon jàng ci at mi yëpp ndax liñ jàng ci at mi munuñ koo feeñal ci ay minutes munuñ koo feeñal ci waxtu waaye nag suñ ci génnee dara lu mu néew néew ñi nga xam ne xam nañu alquran suñ leen déggee danañu xam ne ñii jàngal nañ leen wala ñii dañ leen a tëjoon ci benn ruq rek di leen seetaan kon macha allahu lii mbégte la ci jullit yi am l'islam amatina ndam l'islam taaralate nañ ko tey yàlla na taar boobu yàgg ñun ñëpp ñu bokk di ko fekke yàlla may ñu fan wu gudd sutura ak teraanga yàlla dëgëral sëriñ daara yi ba duñ tarngiis waaye yàlla nooyal xolu donga yi ba li sëriñ daara yi bëgg a def ci ñoom ñu man ko caa def loolu daal la ñuy tëje suñuy kàddu di ñaan ci mbaaxu yàlla site bi fuy site yi mas di egg yàlla na ci bii bokk yàlla na kawe yàlla aar ko ci xat-xat ak lëndëm yi nekk ci àdduna yàlla loolu mën na ko yomb na ko yàlla na ko def ci barke alquran wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu